mais Aliou. waaw koor gi tey métti na de. tey métti moo tax day maa naan nga fii góor yaa si naan ndox ba bu si bu ngir see te yëngu. déet waaye sax loolu yaa ko tey. tey moo ko. déet loolu moom yaa ko tey moom. tey moo ko. tey waaw tey moo ko. mais ay sa xam ne amoo koor de. foo ko teg ah. foo ko teg amoo koor de. léegi kii pa aat mu ne dans place saa ñoom laaj. ay sa bàyyi li nga yor may saagal ko yow ku daa xam dara. waaw ñàkk njom de ñàkk njom bépp ñàkk njom. du woote daal mais moom yàlla may na xam-xam. billahi. waaw kaay ñoom laaj ko rek. yàlla may na ko xam-xam. kon lii ñaan la parent et souvent trop. waaw li mu jàng. déet loolu ah góob moom. nga xam mu leer mooy jàngal li mu jàngal. kii nga dama ne laa ko def France moom. maam Aada. salaamaaleykum. maam la yaa jàmm. moom la bokk fekk mi ngi laajte. moom kay laajte ni mit. ah tey de yow leen soxla moom ñu nay diwoon lool. Mamar. waaw. naka koor gi nag. ah koor gi nag ñu ngi nii bàyyi di sant buur bi rek. alhamdulilah. Mam Aada mbaa yaa ngi koor dégg naa sa moromu faay moom li ñuy woor bëriwul de. ñu dañoo ñàkk jom. maam Aada ñu ne tey moom. yedd naa dem ba sonn waaye dañu woor. tey moom ñi yëkkati woon. ñu gis ne la yow moom ñàkk nga jom trop. doo woor. waaw waaye am na yàlla dégg na kii xam-xam. waaw mi moo tax ñun dañoo jugee sànq ci yoon ñu ni ñu am lu ñu bëgg laaj bëgg koo leerlu. muy lan. muy que ni sama collègue bi kat. waaw lii collègue. collègue mooy sama xarit bi. ah sa xarit. waaw nee na koor gi tey dafa métti. waaw. mu caalig naan ndox te yëgu ko. macha te yëgu ko nag. ma ne ko yow amoo koor mu ne ma loolu de buñ demee ci maam Aada danañu ko leer ma ne ko maam Aada nag moom dëgg fi am kooku man ay waxam du ma ci dóor sama doom. Gis naa ne moom xam-xamam est-ce que am na xam-xam yooyu parce que kooku man ñàkk jëm laa xamee. mu ne ko waaw mu ne ma loolu mu gis waaye loolu amut. ma ne ko kon baax nañ dem déglu ko ba xam lu muy wax. ngeen doon laaj yow waaw. maanaam da nga woor. mën naa ndox ti naan ndox te yow. laaj na sama koor yàqu loolu yàqu. xëy na xale yi léegi da ngeen a luuw. da ngeen woor naan ba ëpp neex naan bu fay naan damaa teg wóor yàlla mu tim tey moom. waaye daal nit ki moom bu fekkee dafa woote tëyu bopp tëyu fekkee Imam Malik ñun Sénégal ñëpp Imam Malik mooy suñu njër xaaj bi yëpp yaakaar naa kay. maa ngi faral dégg Imam Malik mooy borom daaru hijra moom nee na bu fekkee nit ki dafa juum dog day continuer koor bi ba mu jeex waaye ba fan boobu noonu dafay fay fekkee ñeneen ñi maanaam dañu continuer journée ba mu jeex. kay waaye dafay ko. waaw mais bu koor gi jàllee da nga koy fay quoi. waaye nag soo ko tayee nag da koy yàq tey. fekkee yaa ko tey comme noonu ngay defaat boo ko tey. déedéet soo ko tayee ñaari weer yu teg loolu ngay subhanallah. yow benn weer bi ñu ngi négocier nga naan ñaari weer yoo xam ne nii weer bi boo doogee benn fan sax da ngay commencé wax ñaari weer soo dagee benn fan soo demee ba kese da ngay teg maanaam ñaari weer yi nga teg loolu. waaw soo wooree ba fanweer benn weer soo ko wooree nga demaat ba waa ji jeexal beneen weer loo juum toog benn kii juum da ngay commencé man de keroog daa am lu ma dal. ñu lan wàcc ndax lii ak wàccu sore nañ wala. ñoom benn la rek benn la waaye nag li ñuy bañ mooy luuc waaw moom lu mu def moo ko tey espérer dugal si loxo si biir dugal si di luuc pour mën dem lekk. maa ngi def affaire xale yi nii moo ko def de léegi boobu tiit moo bee rek ñoo yem yaat moo ko tey juum dog waaw loolu am na loolu moom sa koor day yàqu mais Aline kii nag moom bu fekkee wàllum diine am na si dara am na loo xam ne faaw ñu laaj ko muy lan muy si jumaa ji yaa ngi seetlu n'est-ce pas yaa ngi julli chaque jour waaw yaa ngi am faral yoo xam ne yaa ngi koy faral di jonkanteeg sama mbokk yi nga xam ne ñoom buñ ñëwee fekk na nga toog sax dañuy jéggi su ko voilà mooy imam ñii nga mooy si Mame Aada mooy ñuy julli pareeguñ commencé guñ julli mais nit ñaa ngi toog ngay jéggi di jaar waaw loolu moom lu ci yàlla wax loolu de wax dëgg fa yàlla ak yara di ko weesu loolu yara di ko kay weesu loolu waaye lu wi rek kay def foo gis paabu lu rek dafay def maanaam nit soo doxee ba ñëw fekk jumaa ji fees na xasiran danga war a toog ci am place nga toog waaye nit ñi dañoo dox dañuy ñëw fekk place yooyu yëpp la place am ñu toog ci ginnaaw léegi ku ñëw il faut nga jéggi dem foofu lu mënta ñàkk mais fële fees na chaque jour fële ngaa daan toog nga taatu tey ni foo laa dem toog foofu nga toog ne porte fa laa dem toog loolu amul loolu ay naxaate la léegi koo xam ne daa ñëw si jumaa ji moom indi yëre tuun ak aljuma daa julli mu indi yëre tuun jullee ko moom waaw wax nga dëgg loolu dama koy faral di gis waaw ñoom dañu sol ay yére mécanicien dañuy tilim waaw ñëw di julli dëgg fa yàlla nit an nazafa
set ñu ne iman ci jaamu pour jaamu yàlla yàlla sax bokk na ci turam yi aljamal rafet taaru nit ki julli dëgg dafa war a set waaye gis nga nit da mi ngi mel ni président de la république invité xam nga doo sol yére mécanicien loolu la wax bu daaw sang nga sang jàkk wala jumaa foofu yow yàlla moo la invité ñoom na boo waxee des fois dañ naan la sa xol na rafet rek na set rek yow leneen li ci des amul xol ci la bokk dem mais maanaam xol bu setee day feeñ ci yaram xol bu setee day feeñ ci jëmm nit da ngay gis nit koo xam ne dafa am koo xam da ngay gis mën naa sol yére tilip waaye boo xoolee nga xam ne kii leer yàlla dafay nekk si bopp waaye am ñoo dañuy sol yére taar waaye boo xoolee sax dafa métti la waaw Mame Adda li ma doon bëgg leer lu waat ñun nag xam naa di nga mën nañ laaj mën ngeen laaj kay mais nag ay xale yu sob lañ nag dañoo bëgg suñu diine rek bëgg di gën a gës baax imam des fois dañuy faral di gis Mame Adda des fois dañuy faral di gis imam muy xutba mais am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee au lieu ñu toog ñoom dañuy ñëw julli ñaar raak ñàkk xam ci biir xutba bi nee na ñoo xam loolu moo tax ndax nit bu maanaam xutba xam nga dañuy xutba njëkk xutba toog xutba xutba yi dañ ne moo remplacé rakk premier ñaar raake quoi muy daan yeneen fan yi waaw yeneen fan yi ñoo loolu de xaw ma ko woon maa ngi soog ñoom koy door a xam loolu moo ko remplacé maa ngi nuyu woon waaw kay ñoom léegi su fekkee moom dafa ñëw fekk la imam commencé su fekkee ne dañuy nodd fekkee man xam nga ne fii balaa ñoo nodd da nga jeexal da nga pare moom mën ngaa gaaw julli sa ñaari rakk toog waaye imam su xasee ba commencé ibadallah ayyuha nas loolu moom toogal même boo ñëwee boo ne allahu akbar ba noonu allahu akbar imam commencé toogal kon foofu daal maanaam yow wax du fa am sax wax waaw foofu laa bëgg a ñëw léegi ñoo xam ne imam bi xutba dañuy waxtaan waaw dañuy waxtaan amul aju moom bu ñu wax boo ko defee amul aju yow moom daal su ma déggee foofu bu baax daal da ngaa bëgg wax ne foofu noonu mooy ñaar rakk comme si que imam ni mu waxee yow foofu ñaar rakk yaa ngi julli foofu ñaar rakk yoo xam ne yow amul wax amul def dara loolu kon yaakaar naa leer na leer na nañ xam naa ni dem dañu mais tey dem suñu maam bett na man waxoon naa la musuma xam ne paa bi nii la xam ne nekk la jom trop du woor de waaye ndeysaan des fois day am des fois dañ ci moo tax nit bu ko boo xam rek bu ko gisee parce que ñu ngi koy gis bi des fois du woor mu ngi xuloo gone yi waaw mu ngi dem ak dikk fu nekk mu ngi fay dem ak dikk ñu naan paa bu ñàkk jom bi paa yu gis bii fekk am na lu ko yàlla jox tey rek bett nga ñëw di faam te ñu ngi jégalu baax ci lépp loo xam ne mas nañ la koo def ci koñ bi ñu ngi jégalu baax na moom nag ndeysaan mu benn problème bu ko defee xam nañu dañuy yeewee ko rek te tamit ñu gën koo jottali suñu xarit ñu gën koo xam aussi ak suñuy mag suñuy papa yëpp ñu mën koo xam ndax loolu moo ñu war ñun tamit waaw waaw ñun koor dafa ñëw trop waaw day war nga rek tey dem leen ci yéen loolu moo yàq